Food village. C'est Food village, un activiste qui est là pour vraiment se battre contre toute injustice. Manam ñun suñu mbébét moy lan la ñu gis réew mi dafa am benn stabilité boo xamante ni do am benn anomalie lépp lu ñuy def dañ koy def transparentement di bokk ci combat boo xamante ni dañuy woo comme ndaw Sénégal yëpp ñu manko bokk ndee bokk baay xeex lépp lu nga xamante ni seen yelleef la ñu dàq li nga xamante ni injustice la. waaw te donc injustice boobu ñu ngi gis ni njiitu réew mi jamono ji muy wax ak yéen muy teg peuple sénégalais bi nga xamante ni ñun mënuñu kaa supporter te donc ñu ngi koy ñaxtu encore mu may ñu dox tànk bu ñu xam ne wala ñuy xeexal te mu teggi tànkam fu mu ko teg. voilà ñu gis ne tey comme ni ñu ko waxee dans les 46 départements ñëpp war nañoo génn mais xëy na yeneen départements yi leeruñu wóoruñu mais en tant que goudomp tey ñu gis ne maanaam génn nañ te joxe nañ mémorandum bi waroon nañ ko mën a bind en lettre jébbal ko préfet bi mais préfet bi jot na ko gaz loolu. voilà donc moi je crois que pour le mémorandum loolu nar woon nekk problème parce que man gisuma ko ci benn problème parce que au niveau national def na mémorandum qui a été déposé c'est toutes les 14 régions régions des secteurs départementaux sont autorisées ñu def marche bi kon ñun bu ñu ñëwee ci voie orale joxe ko lu nga xamante mooy suñu doléance wax exposé kon defe naa loolu war nañ ko mën a nangul comme nu mu ko nanguwee te di ko jaajëfal di ko naan tey moom transparent bu ñuy xaar ci moom amul faral ndaw yi amul faral gouvernement Sénégal def moom ñun la fi nekkal te donc ñu ngi ko ciy jaajëfal xamal ne que tey ñun ay ndaw lañu bëgg nañu suñu réew te mu tolloo fi nga xamante ni dañuy am benn liberté boo xam dañuy gis suñu bopp fépp fu ñu mënante ni mën nañ fa tey Sénégal bokk na ci ay réew mi nga xamante ni tey sont exemplaires war nañ bokk ci côté démocratique ñu ngi ci suñu bopp loolu ñu ngi koy ñaan à l'endroit de la jeunesse goudompoise di leen naan nañu bàyyi caaxaan ji parce que tey jii ni benn minimum leader bu ndaw warul mën a joxoñ bu wépp ki nga xamante ni dafa représenté au niveau international Ousmane Sonko du mbirumu goudomp du mbirumu Sénégal kese mais au niveau international lay taxawal donc tey di naan la jeunesse goudompoise il est temps que ñu bokk ci ñuy xeex njiitu réew mi suba tey ñun on dit gasta dire au président de la République gasta bi du ñu ne ak force de l'ordre yi mais bu ñu ne gasta moom xam na fa lañ koy waxee moom la ñuy wan gasta lu mu indi lañ koy delloo donc di naan ndaw yi nañu manko xamuñu violence bu ñu indee ñu delloo leen lu ñu indi lañ leen di jox. mais lan ngeen di xaar suba ci Ousmane Sonko nar a wuyu ji donc wuyu Ousmane Sonko du doon problème déedéet muyu comme nu mu koy dee def mais dañuy ñaan solennellement au peuple sénégalais dañuy ñaan ñëpp ñu génn massivement topp ko du violence du xeex mais ñoom dañuy wuy seen provocation bu ñu indi la ñuy jël ñun du ñu toog di saaga du ñu toog di dégasante amuñu jot boobu ndax ñun du ñuy defaral suñu réew du ñuy sikkal suñu réew mi di woo patriotes yëpp ñu ñëw manko man Food village je ne suis pas là pour Ousmane Sonko ou quelque chose mais je suis là pour le projet qui a été porté au nom de cet individu il est en train de faire un clochard bleu au sein de la population sénégalaise kon loolu ñu ngi koy rafetlu di naan na mu taxaw sénégalais fu ñu koy xaar te xam nañu du doon surprise si ñun donc loolu la ñuy ñaan jeunesse bi yëpp. voilà ñu gis ngeen def tamit ci pancarte yi nous demandons à la fin des arrestations et détentions arbitraires. voilà comme nu ma ko jógee wax sànq gis nañu def nañu constat que actuellement régime bi ku wax ñu jàpp la ku toxas rek ñu jàpp la boo faxasul rek ñu jàpp la kon ñun dañoo gis ne ñun suñu démocratie a été bafouée parce que régime qui actuel dañoo bëgg ñu am liberté boo xam te ni boobu la ñuy wax suñu naakaar parce que tey gis nañu Sénégal ça a été toujours le cas képp koo am li ngay lay da ngay wax mais kon bu ñu gisee ni tey yaa doonoo frère ñoo xam te tëj nañu leen sans région Ousmane Sonko actuellement gis nañu koy tey liberté am a été bafouée doomam bi nga xamante ni tey 8 heures waroon na dem école gars yi dañuy taw tëj bunte yëpp mënul génn loolu ñu koy dénoncer di naan à l'opinion publique nañu seetluwaat bu baax la xamante ne mu ngi xew ci biir goudomp ñun ndaw yi lii lañ joxee te duñu delloo ginnaaw ba ilaa yombi ni tant que Ousmane Sonko fal ñu ko 2024 duñu rëb. merci beaucoup merci jaajëf waay.